asalaamaaleykum mbokk taalibe yi waa xidmatul xaddim lil xelkom ñooy ñëwaat rek di leen koy def comme ni ñu koy defee chaque année rek dañuy waajal xelkom bi ak dem ziar Serigne Khadim Mbacke mu Serigne Cheikh Saliou ndax daanaka juróomi at mu ngi nii ñu ngi ko ànd ak moom di ci liggéeyal Serigne Saliou di ci taxawu ndongo yi di sàkku bépp taalibe rek ak soppee Serigne Saliou yeeg ñëpp rek képp ku lu bëgg lu baax ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci liggéey bi waaw ndax lii moom daa am solo lool te dañuy taxaw ndongo yi daanaka juróomi at ñu ngi koy def ndigal nag lañ koy defee ndax tur bi sax xidmatul xadim lil xelkom Serigne Khadim Mbacke mu Serigne Cheikh Saliou moo ñu ko tuddee ndax gis na ni kat ñun ñi ak mbokk taalibe yi ñuy àndal yëpp ñu ngi ciy def seen passif daanaka weer bu nekk rek ku nekk day joxe 2000 ñi mën 3000 def 3000 ñi mën 5000 def 5000 bu matee 11 mois ñu boole lépp dem ziar ko boole ci ay bagages comme ni ngeen ko gisee ci vidéo yi yóbbaale ko ngir ndongo yi rek waaye liggéey bi lépp rek but bi mooy dañ koy liggéeyal Sëñ Saliou ci ndongo yi ndax ñëpp xam nañ Sëñ Saliou ni mu fonkee woon ndongo yi ak lam ci daan dajak lam ci investir lam ci def lépp ñun nag mënuñu def lam daan def waaye ñu jéem cee jàpp waaw ndax mbooloo mooy doole. daanaka nag xelkom xam naa fan yi rek gëm naa ne dinañ dégg ñu ne ñu date bii la balaa bis bi di jot nag ñun dañuy waajal ba daanaka bu xelkom desee une semaine ñun ci lañ daan dem Touba seeti Sëñ Khadim jébbal ko liggéey bi ñu ngi ciy woo ñëpp nag am nañ numéro Wave mooy numéro 77 boobu 920 26 07 ku ci bëgg a yónnee Wave mën na koo yónnee mbaa nga woote ci loo ci bëgg a xam rek incha allah rabbi di nga ko xam. waaw ñu ngi ciy woo ñëpp daal liggéey bi daal liggéeyu ñëpp la rek ndax def lu baax la waaw ku yàgg suivre suñu page bi di nga xam ne ñun suñu page bi yëpp lii rek lañ ciy dugal mooy liggéey bi waaw di ci woo ñëpp nag képp ku bëgg tam bokk ci liggéey bi moom mun naa woote ci numéro boobu ndax liggéey bi kat moom incha allah du lu ñuy arrêté fii ak daal ñu ngi dund yàlla dañu may ñuy dund ñun ñëpp dinañ ko continuer di ko def ba suñuy sa tamit di ko taxaw waaw. ñu ngi ci woo ñëpp yëre jigéen ñi tamit soxla nañ ko ndax dafa may soxla yu ñëw ci daara ji foofu di taxaw ndongo yi kon loolu lépp day am solo yëre góor ñi soxla nañ ko saabu yi dàll yi waaw lépp lu baax rek comme liñ koy waxee rek daanaka daal lépp lu baax soxla nañ ko waaw numéro baa ngi noonu 77 920 26 07 jërë ngeen jëf jërëjëf Sëñ Saliou